ziar nañ la. waaw maa ngi leen koy delloo sama gars yi. ñu ngi la fekk fii kër Papa Thione. waaw maa ngi fii kër Papa Thione ci tudd bi waaw tey ndax Mouhamed sunu frère sunu xarit ku ne xam na ni man ni ma mel kër Waly ñoom bu ñu amee xale bu réer sax damay ñëw ndax man ak Waly defe naa Sénégal yëpp teg nañ ci seen bët kon buy xew rakkam bu mu bokkal ndey ak baay di xew Mouhamed yoon la man Ouzin Mbaye ma ñëw ndokkale ko waaye bi ma fi ñëwee Waly nekku fi waaye mi ngi mel ni Waly nekk na fi ndax tey ñoom Papa Ndiaye Rambo ñoom 50 dan maa may xaalis ba ma ne lii du dëgg la ma wax Papa Ndiaye ci biir rek laa koy waxaat ba muy ànd ak Waly du tey le seul lion boo xamante ni Youssou Ndour moom nga yëg ci kaw seenam mu lay way naan la kon kooku yokk na valeur u gaynde Sénégal li ma ko wax ci biir kër gi loolu laa koy waxaat si biti sit yi jël ko di ko wax ci 50 mii bëgg yaayam waaye seen naa fi nag jaamu Waly Seck borom Ndar macha allah di def liggéey bu am solo foofu ci Ndar boo ko fekkee ci xew yi dogoy maamam surtout dogo la macha allah lu saabu mënta fóot përngal mu ne ci dara tey daal ñu ngi ci kër gi fii kenn du yow ndeysaan. Ouzin temps yi ñu gis ne dëkk bi yëngu na soo gis bi yëngu na. seen monde bi ngeen nekk muy bongo man yëngu na. waaw ku si nekk mën a bi bëri na. loolu boo koy dégg nan la lay def mën a. non mën a fii lañ ko fekk fii lañ koy bàyyi ba ci jour yi sax ba ci jouru nawetaan yi chaque année day am jour bu jël relève bi chaque année mu neex mu naqadi chaque année. di nga gis benn relève boo xamante ni macha allah day jóg àddina yëpp bàyyi ko xel waaw waaw. waaw léegi mën a bi nan la lay def par rapport ak génération bi parce que yéen seen génération yéen a ngi doon liggéey mu ngi naaj yéen a ngi dem kër kilifa yi. jox nañ leen nopp. mais doo leen ci dégg buuxante doo leen ci dégg coow. Ouzin Mbaye bi ñu xamoon démb ak barki démb daraam soppeekuwul. Ouzin Mbaye xeesalul. mais par rapport ak génération bu bees bi nga xamante ne loolu yëpp dañ koy def loolu loo bëgg boo gisee en tant que bongo man nga nekk seen référence koo wax danaan la sama grand Ouzin Mbaye laay roy ci lépp. waaw te loolu roy ñu la ci loolu lan la lay def. xam nga lenn rek jar na sant yàlla. képp kuy bongo ci àdduna ñu ne la ku tax nga bëgg bongo nga ne leen Ouzin Mbaye xale yëpp nouvelle génération bi fël yëpp sama loxo bi lañ jaar. dëgg la yàlla dogal na man sama loxo la ñu jaar yàlla sama loxo la leen teg ma wane leen ba àdduna mun leen dégg ba ñu mun ci yor seen bopp yor ci seen soxna yor ci seen jaboot. tey bañ nañ ko ba bongo maan yëpp dañuy def benn affaire tendance ñoom ñëpp ku ci dawalul oto da nga naan nekkuma star te am na lu jiitu oto. suuf béton ciment boo gisee ma koy wax boo gisee may dawal moto luñ ma wax ma ne leen lu ma yor suuf béton ciment aaru Sénégal fii nu mu munti demee ci këru àdduna succès artiste Sénégal du durer 1 mois tous les artistes du Sénégal seen succès xam nga lu tax du durer 1 mois da ngay gis léegi benn phénomène bu feeñ demandoo fépp ci benn jour ñëpp invité ndoo la ci benn jour lu xew ñu gis la chaque jour yaa ngi ci internet bi mun na yàq image u artiste man pour man artiste yëpp lépp luñ la yëgalul wala waxuñu la ko wala invité wuñ la fa waroo fa dem xew Aziz Ndiaye bi kan moo ma gën a populaire ci àddina fan laay taxaw ñu naan kii kan la su ma neexoon dem xew keneen ak keneen bu ma neexoon dem mais man yoo ma yëgalul ci këru àdduna yëgaluñ ma ko yëguma ko ci internet bi laa ko gisee su ma ko yëgoon sax te yëgaluñ ko du ma fa dem te ku ne xam na Aziz Ndiaye ak sama mag Lamine Samba nu ñu demee ñu may invité téléem di may invité ci ay sitam Alburax TV Baye Ndiaye di sama frère di sama xarit Aziz Ndiaye di nit ku baax mais luñ la yëgalul boo fa demee toj fa kaas yaa tooñ man loo ma yëgalul du ma fa dem. mais phénomène bu bees bi ngay wax am suñ xel du dem ci kenn ku dul Lama Ndiaye moo tey dëkk bi. waaw waaw coow li bëri na ci moom. waaw Lama Ndiaye nan nga ko gisee. Lama Ndiaye yal na ko yàlla lafal cat yal na ko yàlla lafal cat man je suis le président de la République de toutes les bongoman du Sénégal. kon Lama si ginnaaw lay toog. ni Youssou Ndour nekkee roi ci lépp képp ku ñëw tey ci bongo ak nu mu munti demee ci këru àdduna sama ginnaaw ngay topp
ndax succès bi nga am tey am naa ko démb ba tey maa ngi koy am challenge yi ñuy challenge ci dëkk bi challenge nañ ma ko démb ba tey ñu ngi ma koy challenge mais xam nga phénomène boobu lu tax may wax ci moom Lama Ndiaye il est très fort il est très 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 fort déggoo ma ne la képp ku yor nopp garmi di déglu xale boobu di nga ko nangul par force laaj ma lu tax dafa fekk bongo aaru bongo danay ñëw for benn àllin for benn duudu for ñaari tama dem ci xew yi ñaari way ngay way kaata fayu aawa yaay aawa yegg seena yëbu ngeneel yëbu dagg ndey leen néegu yaay maa la mën kenn du ko wax ñëpp benn chose Lama Ndiaye dem laqatu ut fukki nitam répété ak ñoom li mu way tey jii ba mu tëj dëkk bi doomi mbër day nuru mbër ñu xam ne mbëray baayam maa ko way Balla Gaye déglu ma déglul révélation la li ngay wax nii man maa way loolu billahi wallahi tallahi Balla Gaye ngi taxaw Balla Gaye ngi taxaw waaw waaw léegi déglu ma waaw déglu ma Balla Gaye ngi taxaw ki ma ko way ci boppam mi ngi taxaw Nduuda Njaay jarbaatu Salam Diallo mi ngi taxaw ci watu Balla Gaye loolu bi ma koy way ak léegi def na 9 ans doomi mbër day nuru mbër ñu xam ne mbërëy baayam ñu ne Balla Gaye daa nuru mbër dubalee say baayam ma dëppaat ko ne doomi mbër day nuru mbër ñu xam ne mbërëy baayam Waly Seck daa mën a way Papa Coonay baayam sama xale yi may àndal ne Papa Bongo daa mën a bongo Ousseyn Mbaye baayam ñoom buñ ko seetaanee ñii Sénégal xam yàgg seetaan samay rêve yi mais Lama Ndiaye xam nga lan la ñëw teg mu neex ma saf ma sama xol sedd guy moi je ne suis pas méchant samedi rek man ak Lama Ndiaye la ñu dalal ak Babacar Bongo ak xale yi ñoom ñëpp maay seen kilifa li ma def ci Bongo nit dootu ko def ci Sénégal amatul je suis le king man benn Bongo man moo fi nekk président te ñu ngi xool jour confrontation kan laay fal premier ministre ci diggante ñeenti xale yooyu ci diggante Lama Ndiaye Babacar Bongo Karbala Bongo Ousmane Bongo ak Papa Bongo aawa tigi aawa bandi la xale boobu juróomi xale yooyu laay wax samedi confrontation nañu Sénégal yëpp xaar ma wax kan laay fal premier ministre waaye man monsieur le président de la république xale bu ñëw ñooñu samay doom lañ samay jarbaat lañ samay rakk lañ Lama Ndiaye Sénégal kenn mënu leen nax dafa ñëw prouver ndimbalu yàlla la am mais ak prouver ak talentam et Bongo Lama Ndiaye solal na ko mbubb solal ko tubay solal ko caleçon solal ko survêtement wan na leen Bongo liggéey la des koy répété xale Bongo man yëpp dañuy ñëw tey wax lii ci benn xew awa yaay si dem ñibbi ñu ñëwaat beneen xew ñu waxaat loolu Lama Ndiaye yot leen liggéey répété entouragé boppam ñëw lu mu wax mu saf Sénégal kon fi mu nekk nii jamono ji ñu toll nii nañu bàyyi doomu jàmbur ji mu doxal man de Ousseyn Mbaye kontaan naa ci Lama Ndiaye. mais sa woy bi mu reprendre ndax déggante nga. doomu mbër fam ko teg saf na ma jël ma may ko lépp génnul contretemps déedéet ñun dañ doon wax doomi mbër day nuru mbër nga xam ni mbëray baayam Balla Gaye daa nu gis nga ni nga ko enseigné moom mu ne doomi mbër day nuru mbër ñu xam ni mbëray baayam bàyyi temps Balla Gaye daa nuru mbër kë wuy yaay réew mi yëngu non dafa neex képp xoolal képp ku yor nopp gar mi di déglu Lama Ndiaye war naa mën a kontaan ñun dañ doon wax doomi mbër day nuru mbër ñu xam ni mbëray baayam Bongo man yeeg Lama Ndiaye loolu loo ciy wax parce que ñu bëri nanguluñ ko. Bongo man bu nangalul Lama Ndiaye da ngaa soxor ndax ku ci nekk am nga sa guddi tey yow ëllëg sa morom aar tapet du ko def ku soxor du ko def aar xam nga lan la ren àllin mooy xew déwén duudu mooy xew déwén géej xam nga xew bi yëpp mooy lan fexe na ba bokk ci ligne bi ñaata Bongo man ñoo nekk ci réew mi ñaata Bongo lañ ci xam dañoo mat fukk te xale yu ñëwagul nag ci ginnaaw ay Lama Badiane ak Lama Rose ak Lama Ndiaye ak Lama Badiane xale yaa ngi ñëw takku nañ te Lama Ndiaye yéen na leen wan na leen Bongo dañ koy répété ñëpp Bongo man yi fi nekk yëpp muy man muy keneen ñëpp benn wax bi la ñu ñëwoon di wax
kon tey bu ma la déggee boo doon jox. waaw couronne bi roi bi. waaw boo ko doon teggi doon ko jox nit doo ko teggi doo ko jox kenn ku dul Lama Ndiaye. teel na yoon wi gudd na yoon wi gudd na bëri na lëg-lëg bëri na ay xaaxaam rampeegul képp ku bëgg jur mbaxane da ngay nangu doon dàll mi ngi doog a ñëw yàgg na bongo mais defe naa matul une semaine la ko Sénégal ay ràññee ci xewu Aziz Ndiaye bi ak beneen affaire bu mu def yaay na sa xel dal sëyu mag yambar xaw ma lan jëlu ma na sa xel dal ay wax yu am importance xam naa ne nag mag mi ngi ci ginnaawam Thiès dafa bëri ay mag yu mën a taasu Thiès dafa bëri ay mag yu mën a taasu mais dama ne man Ouzin Mbaye le président de la République de toutes les bongoman Lama Ndiaye chapeau spécial yàlla nga egg ni yoon yàlla bu la kenn kar ndax dama ne ma ne toog naa fi way woo xamante ne dootul fay ne rungak gucco rungak ne Sankara bay adduna yëngu man ay tubaab sax dañ ma doon salange ay américain ay espagnol waa Canada waa Suisse waa Angleterre ku ne adduna du tëj Babacar ni mu ñëwee na tey ma bàkk ku baax ku sagal ndaayam Vienna da ngeen ko fàtte ñëw moom dëkk bi téye ko Kalbara ñëw na waa koñ bi waa koñ bi kaa leen xool ni am ngeen gàtt kët xale bi dafa cekkate ñëw dëbb réew mi Ousmane Bongo ñëw waa koñ bee dëbb réew mi Assane Cheikh ñëw ne lan yéen jeeg ji yaay titulaire bi bande bi ñu doon xëccoo déedéet bi mu wax ci bas cung bàgg bi ñu doon xëccoo yow lañ ko tax bàgg bi ñu doon xëccoo yow lañ ko takkal réew mi yëngu Lama Ndiaye ñëw ne bande xaw ma tànk géem bi géemoo bandi la ne samp rek teg bandi affaire nappante la rek adduna yàlla dëbb réew mi woote guerre yaa woote guerre nañ sànnante ay xeer xam nga fi mu ne nii dafa cax bongomaan yi yéen a woote guerre nañ sànnante ay xeer man dama ko dëpp dama naan bu leen toj ndaal yi ku mënta tabax bul yàq ban bi bu ñu toj ndaal yi ku mënta bongo fi mu ne nii bàyyil bul laalati bongo ku dul géwal pire jàngoo ko mënoo ko bongomaan yu bari fi mu ne nii non tiituñu sax mais armé wu nañ takku ba dëgër awa yaay gi dina fi jóg yaa ngi rëq dina fi jóg kaata fayu dina fi jóg awa yaay dina fi jóg waaw ndax Michel Bombardier Bob Marley ñëw na di créer borom ñaari tali borom Grand Dakar di xale boo xamante ni ñëwal sama njambaar ci yow la wéet ko dootuma wiiri jari ndaari lii ma moom lay jëli moom waaye nag Ouzin Mbaye lépp lu mu wax dëgg la barki Seydina Mohamed yàlla na ko yàlla defal jàmm ku yor bongo gannaaw yàlla yonent bi moom moo tax nga siw ku fi yor bongo am fit di sañ sa lu rafet gannaaw yàlla Ouzin Mbaye la ba ma koy xam demaguma Espagne maa ngi dem Espagne 2004 yóbbu bongo 2004 moo fi njëkk a téye bongo moo njëkk a créé barke alxuraan ma jógee Espagne ñëw Ouzin Mbaye gën ma jàppale ma gën a am doole di si woy Bob Marley lu neex alma bongo moo Bob Marley leen bala ma dem ma wax la benn affaire ci xale bi Michel damay tëj rek Lama Ndiaye ñetti yoon laa ko mos a gis man Ouzin Mbaye benn bi 2STV anniversaire u 2STV télévision bi boobu Babacar moo joué anytime bi man maa joué ci suba si xew bi yendu bi waaw dama doon jox programme fukki junni ne ma as dama tëggi ji ko moo wàccee ñuy tàccu parce que boobu ñun rek ñooy bongo boo bëggee bongo da ngay ñëw Grand Dakar Ouzin Mbaye ngay woo boo ko woowul boo ko fa Ouzin Mbaye doon taxaw démb dañu toog yàggul ma koy wax kii ne ko Ouzin Mbaye ni téléphone am doon sonné wee daf ma jaaxal ba tey mi ngi sonné Seydina Mouhamed ba tey kar parce que boobu 4x4 yi dañuy ñëw biir Grand Dakar di laajte ana Ouzin Mbaye do ko mbedd mi barki yàlla 100 000 la ma doon joxe programme moo wàccee bu ñu gisee bongo bi dañuy tàccu ndax bongo valeur bi mu ci def ak li mu ci def ak xeetu ay taasoom ba pare soxorul iñaanewul kenn déedéet yal nañu yàlla musal ci iñaan boo iñaanee aar xanaa xamoo ku soxor sa du siiw ku am xol bu bon doo siiw nit da ngay yaatal sa xol nangu li fi yàlla def chaque année am benn phénomène bu feeñ ren Lama Ndiaye la nan ko ñaanal yàlla mu continuer carrière am ci jàmm kenn bañ koo kar lépp lu ma yéene sama bopp
yéene naa ko ko ndax ñëw na wane fulla wane jom wane góor yàlla wane fit wane créé Lama yaa créé réew mi bëgg la kenn du dem bala yaa créé yaa créé réew mi bëgg la kenn du dem bala moo créé moo sa ndam sama ndama Lama Njaay sa ndam sama ndama awu leen loolu sa ndam sama ndama est-ce que mos ndali mu mos sa ndam sunu ndama